jubluwaayu sëñ Tuubaa ku doy waar la sëñ Tuubaa li tax ku doy waar mooy jubluwaay bi xam nga sëñ Tuubaa tëbul rek di bind déedéet ndax xasida ñaan la te xoolal sëñ Tuubaa li mu def ci ñaan jenn jubluwaay ngoog di ñaan yàlla sa borom bokk na ca xoolal sindiidi ñaan la tuxfatul mutadarriin day ñaan ba ci matlabul fawzayni maqsadul xasida addu'a wa sukru kon jubluwaay benn ngoog bokk na ca mooy da ngay ñaan yàlla sa borom bokk na ca istighfar muy al inabatu ilallah tuub dellu ci yàlla xanaa xamul Abdullah looloo tax xasida loolu lay jàpp code la sëñ Tuubaa faaw nga mën a décoder nag door ko mën a waxtaane sëñ Tuubaa xasida code la boo xoolee alxuraan 114 saar la di 60 xisib saat gi ci xasida mooy jàpp 60 xisib bi alxuraan jàng xaaf gi téeméer la yaa gi fukk la del 4 da ngay am 114 muy 114 saari alxuraan waaw moo tax boo ko dee jàng yaa ngi jàng alxuraan te dinañ ñëw ci méthode bi ñu wooyee nga xam te ne moom rek ko mos a wooyee moom sëñ Tuubaa bu dee piliwiyel wi xasaayit ngay jël xaaf gi mooy quraan saat gi mooy salaatu ala nabi alif gi mooy istighfar alif gi suma al inabatu ilallah yel gi mooy addu'a mooy ñaan kon sindi dee ngoog tuxfatul mutadarriin matlabu sifaa yi ak matlabul fawzayni kon benn ngoog bu dee tuub da ngay tuub dellu ci yàlla ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu sama aleykum midraara sëñ Tuubaa xoolal tuxfatul awwaa fii taxmiisi astaghfirullah ak astaghfirullah bigi ak at-tawbatu nasuux mu xamdan li rabbi ghaafiri zanbilana nga xamante ne yooyu yëpp ci tuub lay jaar